ñu baax ni warmaalatuñ leen déglootuñ leen joxatuñ leen suñu bopp ci kaw jox koo xam ne mu ngi mel ne rek ni ngay joxe sa bopp docteur bi boo feebaree ndegam docteur ngay dem ci moom li mu jàng ba xam ko boo ko jàngoon xam ko waaye jànguloo ko nga tawat sa bopp jaaxal la nga jébbal ci moom li ñuy wax jébbal mooy jébbal ko sa bopp bu la nee bul añ doo añ bu la nee bul reer doo reer bu la nee summikul sax nga summiku bu la nee tekki sa dugay sax nga tekki ko sa morom jàng dara lu jàng ñu ne nag nit koo xam ne que yaakaar naa ne jaar na foo xam ne ci yàlla àgguma fa nim ma ci borom xam-xam bi ni ma ñàkk xam-xam ñëw sukk ci moom mu di ma jàngal du ma ko wutee yàlla ci kooku nga xam ne xam na yoon ndax jaar bu mu fa jaar mu defee ko ne bu ma ko mënul it naa ko yéene jàmm wala naa ko defaral bu boobaa yar dañ yaru tërbiya dañ yaru tarqiya dañ xam yàlla dañ ngëm dal di wàññiku réew ma mel ne yeneen réew yi musiba dal di leen dal ni muy dalee ñeneen ñi ñu seet na ba tey nag kon suñu réew mi yàlla ñu leen baral loxo bokk na ci lii nit ñi di denc nit di ay toox moo nam ay yoon maanaam ay confrérie li muy jëriñ ñi koy xam ñi koo xamul ñoo koy di ngat waaye bi nga xamee ne missionnaire catholique yi ñëw nañ fii ñetti m yooyu ñuy wax xaw ma buñ fekkul woon trox yi réew mi daañu leen wax du ñu nekk ci jullit waaye leer na leen ne ñii murid ku leen a bàyyi leen sëñ Bamba ñu jëm laa rey ñii Tijaan ku leen a bàyyi leen Cheikh Ahmad Tidiane wala Alaaji Malik duñ la faale xaadir yi ku leen a bàyyi Cheikh Abdou Kadir Jilani wala Cheikh Kadir wala leneen duñ la faale kon nag ñooñu ay dott lañu yoo xam ne ñoo dëgëral l'islam bi ci réew mi ndax ñu wax ne walaw liya adillatu tasxiixi yonent yi ñooy ñi yàlla yónni ci jaan wala ñi ñooy ñi nga xam ne ñooy tekkale ne lii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax dëgg gaa ngi nii ma teg ci sama loxo tàggat bi leen yàlla tàggate nit ñi du neen demal nga jàng ba jàng ar nga yaru ba nga jëm ko kenn du la faale defub yàlla la ba seen gëm wàññi koo la ñuy weddoo baatin seen gëm wàññi koo bi nga xam ne politique bu adduna waxuma politique bu fenn rek adduna laa wax moo leen nag ba nga xam ne lislam ci boppam politique lañ ko def maanaam jéem a dajale nit ñi ak jéem leen a jaarale aw yoon ak fexe ba ñu gëm la loolu politique bu adduna pour sa bopp sa njëriñal bopp a tax loolu jullit ñi bu ñu ñëwee ba àgg fa ngëm ga daanaka dañ na ngëm gu wàññi ko googu moo tax ñuy weddi yu bari dem nañ ba weddi mu'jizaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam yonente bi mosul def benn kawteef lu dul alquran kan nañu kawteef yu bari yoo xam ne tegtal yu leer lañ ci am luñ ci bëgg a nam dañoo bëgg a wax ne yàlla amul kàttan duñ ko defee loolu lañ bëgg a wax mënu la nekk buñ sukkee ci alquran saxal ñu sukk ci alquran dindi ko ba mu set wecc saxal lii ba mu wér yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nit bi ku ñu yónni ci àdduna dañ ci jógee beneen yonent bi ci ñëw buñ ci jógee nag secret bi nga xam ne mooy doxal àdduna yonent yi daan ko amee bàyyi na ko fi secret ba am na zahir am baatin zahir bi mooy sharia atte yi nga xam ne nit mënu la rëy wala ngay gudd ba tiim ko wala nga gàtt ba bëruwul ko mënu la am ñëpp a ci yam xamewul buur ak baadoolo xamul nit ku am baatin ak ku ko amul sharia moom yàllaa ko santaane ci kaw ñëpp la jaar ñëpp a ci yam loi la kooku buñ ci jógee doonale ne ko ay nit moo di borom xam-xam yi jàng sharia ba xam ko di ko xamal nit ñi baatin bi am na ñu ko bàyyee moom it ndax bu fekkoon ne zahir bi rek ci def sa baatin amul kon adduna kon l'islam du am solo day daal di mel ne code de la route boobu ñu waxoon sànq rek ñi nga xam ne seen ngëm àgg wala seen xam-xam foofu lañ ko féetale noona la waaye kon noona lay mel dootu doona ci dara diine nag l'islam diiney dundale diiney dee la lu tax diiney dundale amul jenn diine bi ci ñëw yoo xam ne organisé na nit ki la muy dund ci adduna ba mat ci dul l'islam xam nañ ne diine yi am na diine yoo xam ne dafa ñëw bi nga xamee ne humanité dafa nekk ci tufuliyaam maanaam ci ndawam diine ja gi tolloog xelum nit ki ak civilisation ak man-manam foofa humanité di mag di avancé ba dépassé jooju diine yeneen xam-xam yi ñuy jàngale woon yi réer xam ngeen nit ñi amuñu woon matériel bu perfectionné dañ daan bind ci ay xeer di bind ci ay dàtti garab di bind ci ay xob yooyu inondation yi daan ñëw ak lakk daay yi daan tàkk ak rab yi leen daan dàq foofu yi ak
daay yi leen daan dàq day gis duñ ko mën a yóbbaale ñu daw ci ko fa bu ko defee ndox mi nuural ko yóbbu ko yàq ko wala daay gi lakk ko wala ñu dem ba leneen dikk yàq ko yàlla war a yónnee ci beneen yonent mu yónni beneen yonent ba mu ak nga xam ne kon diine ji ngeen seetee faral di waxe ñun état du enseignement judaïsme dikk ci ndawu doomu aadama tolloog enseignement primaire christianisme ñëw ci adolescence am tolloog enseignement supérieur l'islam mujj ñëw fekk doomu aadama ñor ba xalaat yu bari xam yu bari l'islam ñëw indi alquran muy ànd ak doomu aadama yi ba sadi di nekk ba sadi sax ñu ko dépassé mukk lépp lu doomu aadama di jëfandikoo ci kaw suuf di doomu aadama di jullit moo nose ko nga xam ne l'islam ak alquran ñu mel ne kéemaan yi ci yàlla saxal muy asamaan nga xam ne du dem mukk dara mënu koo dindi jant bi nga xam ne ba faw muy fenk fii di sowal fii nga xam ne texal doomu aadama addu ci jële ko fi noonu la alquran mel ak yeneen yu ko gën a yéene yu ko gën a diis gën koo xoor ëpp ko kàttan noonu la alquran mel kon l'islam bu ñu seetee bu ñu dellu see léegi gis ne problème yi doomu aadama yëpp résoudre na ko am na problème yu bari yoo xam ne doomu aadama dina ko jàppe lu insoluble lu kenn mënu la teg ci dañ koy contourner wala ñu romb ko fi dem l'islam bi teg ci woon na ko bu yàgg li ñu toppatool alquran nag moo leen yóbbee loolu leen ndax yàlla mi xam doomu aadama liggéey ko ni ma waxee woon bateau bi sànq ci misaal lay indee lépp ci l'islam léegi ba tey ñu dellu kon ci dugg ci XVe siècle tey jullit rawatina xale bi soog a jóg nan la war a gànnaayoo